wallahi barakaatu mbokk ñu ngi leen ziar war ñaan leen jàmm yéen si Guiar TV tey la lundi 3 mars 2025 ñu ci xibaar dañ koy door rek ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Moussa Saliou moom nag def na lu am solo génn na lu toll ci 1 milliard 100 millions yoo xamante ni si def na ko ci liggéeyu jumaay Tuubaa ji nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké Khadimu Rasul moom moo ko woote moom Serigne Cheikh Saliou Mbacké di doom ci Serigne Saliou Mbacké nga xam ne mooy xalifa am sax jamono ji moom nag participation bi nga xam ne si def na ko ci jumaay Tuubaa ji nga xam ne dañ ko war a yeesalaat daal doon na lu am solo nga xam ne si daal moom mi ngi wane ak dëgëram ci jumaay Tuubaa ji nga xamante ni si daal kii di Serigne Saliou Mbacké di bàyyam ba daana ci def lu am solo daal ndax nee nañ jamonoy Serigne Fallou rek Serigne Saliou maanaam jamono jooju ñu ne million sax yombul boobu waaye booba da ko daan def ci jumaa ji bu baax a baax te xaalis bu bëree bëri la ci daan def nee nañ booba sax bu Sëñ Fallu masaana laaj moom day joxe kiyam ba pare wut ak kiyam nag ku ci bëgg a barkeelu kon nag kii di Serigne Cheikh mu Serigne Saliou nag moom dugg seen bi am na solo lool lu toll ci daal 1 milliard 100 millions yoo xam ne si daal dugal na ko ci jumaay Tuubaa ji daal tey jii daal lañ ko xamle daal mu doon lu am solo Guiar TV